ana waa ngeen ne la gan Seex Isaa génn góor man Seex Isaa génn nga ko rama mën nga ana waa ngeen ne la gan Seex Isaa génn góor man Seex Isaa génn nga ko rama mën ku sëpp Seex Abdou Latif defal ni nu magal borom Jeneeba ana waa ngeen ne la gan Seex Isaa génn góor man Seex Isaa génn nga ko rama mën nga ana waa ngeen ne la gan Seex Isaa génn góor man Isaa génn nga ko rama sant rek ndax jotaay bi moom day mel ni jotaay bi jëfe ndigal la rek ndax jëfe ndigal gi weesuwul sëriñ bi wax ñu ne te tasaw di si xaar dama koy cof rek wala zimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida googu kon day mel ni ñu ñu fi taxoo ñëpp ñu bëgg suñu ci yàlla ñu fas ko ko liggéeyal lañ ñu bëgg Seex Isaa ñu ko fas ko liggéeyal lañ te ñu bëgg suñu borom la moo tax ñu ànd ak ñu jub ñii fekk suñu kilifa gi parce que yéen a ànd ak moom di sàkk tamit ay ngol la ñu yaatu yaatu kon ñëpp ñu bëgg suñu ci wàll ñëpp ñu bëgg Seex Isaa la waaye li muy firndeel mooy jëf bëgg nag jëf di koy firndeel bëgg naa lay kese jëmul fenn maa ngi jégalu sax ci leeral bii may bëgg a leeral boo jëloon sëñ Ablaye Ndoye mais wala sëñ Maam Cheikh wala sëñ Saliou Dieng mu war a fas soxla jàpp ndaw si bëgg naa la te tëgul benn paa loolu mel nga sëy bokk fa kon nag suñ diggante Seex Isaa tamit nañ ci fexe di ci jëf waaw loolu rek moo am solo bu ko defee kon day mel ni ziar bi liñ ci nas mooy ñu demandoo ñëpp ñu àndandoo di demandoo moom si du nekk ni kii day jaar fii kii di jaar fee kii di jaar fee rek waaye ñun waa Kajoor yëpp te kenn ku ne xam ne Kajoor ni mu bindoo ak Kajoor li ñu am ci Seex Isaa ndax lépp fi la doore kon bu ñuy dem képp koo xam si bokk nga ci liggéey bi wala nga am yéene tàbb ci wala ngay taalibe Seex Isaa ndax Seex Isaa daa yowti kenn moom ku baax rek ku am pëstéef yaa ko moom ndax moom nee na du ma sëriñu mag du ma sëriñu bëre sëriñu borom yitte laa ku am yitte te am pëstéef ci nga bokk kenn mënu cee siis kenn waaye lan cee rawatee mooy jëf nag jëf rek ka lan cee rawatee bu ko defee bu ñu suñu borom yóbboo ban àgg ci le 5 décembre insha allah fu mu ku sopp Seex Isaa Jenn nekk nga waat ñu fexee daje ca dajewukaay ba mooy Ndande Fall ñu daje fa mën a ànd doon ñu ñëpp wàcc ca pinc ci Tuubaa ya ziyaare ki fi nekkal Seex Isaa Jenn mu ñaanal ñu ñëw wéyalaat suñu liggéey ndax loolu rekk la dem ziyaare ñu ñaanal ñu ñëwaat te ni ñuy ziyaare sax ziyaar moom bis bu ne la war a doon sax naka Seex Isaa doon def nekkul ni at mu jot benn yoon la daan ziyaare Sëñ Tuubaa waaye nag ak yombal am na ci ba kenn wóowu ci tool àllarba bu jot kenn wóowu ñu ziyaare bis bu nekk te ziyaare la ca nekk ci ay tawfiix nga xam si bu ngeen fàttali ko inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zaara te nga xam ne liggéey bi sax rek moo ci may dara waaye nekkoon naa ci du ndam ci benn taalibe murid ndax li ñu ciy séntu rek mooy la Sëñ Tuubaa waxoon waqad hawaa ila alladina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu daamu la wax la moo ñecee sax waaye bu tayee nga ñëw bu gënaa subaa nga demaat moom kenn ñëw sëñ boo jaxate dani bu neexee nga ñëw bu mettee nga dem mu ne ka lay ñàkkul ka lay am amul bu dee bu neexee rek yow nga ñëw buñ jugoo ziar wala rama wala mu neex nga ñëw buñ dee laaj addee mu tar nga dam nga dem ka lay ñàkkul ku la ñàkkul ndax ginnaaw su bu neexee nga ñëwaat ki lay amut dara ndax saa fu dee laaj ma jàpp ni compté wàll na ci ngeen yaakaar daanaka yaakaaram day fekk yow kon nag nan maytu loolu liggéey bii 12 000 francs par at bariwul ab junni ñu laaj na ko war ko yóbbul sa Seex Alim Jenn bariwul kenn wala Seex Isaa jariñ na lu ëpp junni santam mi donc saa fu ñu wooyee ñu ni Jenn yaram dañ cee war a teg lu bare bare waaye defuñ ko des fois ñu waat ko sax ci loo xam ne si amaana waatee moom maa ngi tudd kafaara ko nga dañu si war a joxe ci million wala milliard te duñ ko def te Jenn yaram kat teguñu si dara kon nag nañu góorgóorlu di jëf di Sëñ Tuubaa bu fi jógewaatee fii bala ñu fee dajawaat di woote di soññee balaa weer wee jeex kenn ku nekk ci membre yi féete Kajoor war ngaa matal sa addiya ndax murid yëpp ay murid yi Sëñ Tuubaa bi amul muridub Tuubaa muridub Kajoor ku dëggal nag jege nga Sëñ Tuubaa kon nag dëggal nga la nga fi nekk mooy la ñuy jëf addiya yi nañ fexe mu mat ngir Sëñ Tuubaa loolu dañ koy yalwaan ok ndax ñi ngi def boo xoolee ñu nekk ci nawetaanee fu bëri fu li ci am mooy suñu teg gu manqué
seenu teg dara du manqué ñun ñuy laaj ci CSA muy manqué te ni CSA ñu gënal lépp te bu la laajee fee nga joxe ba mu mat bu la laajee fii nga manqué ko te ne kii la gënal kee loolu moom lu war a yóbbu vaar la di ko xoolal. kon aw xëpp yu yaatu nag da cee nekk lu mënta ñàkk ndax li woote la yoonu murit ak lu bari bokk na ca addiya kon nag kenn ku ne ci gën a farluwaat xam ne lii ñu dëgmal ay waxi kese sottilu ko jumaay Tuubaa li ngay defar dara waxul ba mu taxaw du wusul it ba mu taxaw nekkul di durus ba mu taxaw Cheikh Issa tamit lii ñu koy seedeel ci seen Tuubaa yëpp jëf la ndax bu ñu demee ba ñu sax mi nees na ko sax buñ fàtte Issa waa këram loolu jëf la parce que pas-pas bi mu amoon mooy lu mu am jox ko seen Tuubaa moo xam fekk na xam moo xam fekk ko fa kon ñun foofu rek la war a nekk ndax moom lañu seen Tuubaa booleel moom lañ war a roy kon moom rek la ñuy xool te loolu lañ jëf ñu siy jéem a jëf suñu kem kàttan kon ñi nga xam si ñoo war a soññee loolu muy seen Cheikh Diagne ak seen Abdoulaye Ndoye bu ko def. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. chef de village Baye Ndongo ñu ngi koy nuyu di ko jox nuyoo bi mu teg ko ci loxol imam alhaaji Mouhamadou mu joxoon ñu ko sëñ Saalihu tegal ko ci as-Safir sëñ Sidi ambassadeur ñu jot ñu ko sunu maam alxalifa Cheikh Abdoul Alim ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di daje boo xam ne si ñu ci am mbégte lool ndax maam Cheikh Issa Diène day mel ni fii la tàmbalee yëfam ndax dafa nekkoon ci ron baayam ndax xam ngeen ni waajuram maam Baraan ku teel a jébbalu la ci Serigne Touba laata maam Cheikh di feeñ kon daanaka moo ko juddu Cheikh Issa ndax nangul na ko ci ay bicharaat yoo xam ne si am na nga xam ne ñenn rat bi mu nekkoon daanaka dafa newoon mook baayam di taxawal diine def nañ ay hijraat yu bari ay gàddaay yoo xam ne si ngir taxawal diine ngir di bañ am tëgg yu demee noonu moo leen indi woon yenn rat waaye Cheikh Issa fi mu bëgg dëpp ay néegam ci niñ ko toxalee ci mag ñi mooy dëkk bii mooy ni ma ko waxee woon ci groupe bi rek li dafa nuroo turandoo mboobu di maam Issa bu njëkk ma dañoo nuroo ci lépp ndax di njëkkatee tax yoonu yàlla woowu ba dem ba am ci ay jafe-jafe ndax maam Cheikh dajoon na yooyu waaye falamaa ahassa minhumul kufra dafa wax man ansaariya ilallah ñen ñoo may dimbali ci yàlla mu mel ne maam Cheikh dëkk bi ni ko mag ñi nettalee ay néegam fi la ko njëkk a dëpp ginnaaw bi nga xam ne si maanaam waajuram la nekkaloon ngeen rek waaye bi mu njëkkee génn fii la njëkk a dëpp ay néegam hijraat yooyu mu doon defit bi muy dem ni ko mag ñi nettalee ñoo bari na fi ay paale yu bëree bëri ci xabbaan ak ni ko Baye Ndongo daan nettalee ak mag ñi nga xam ne fii li ñuy wax alxawaar yi ne ñu ko dimbali dëgg-dëgg bokk na ci dëkk bii nga xam lépp yàlla dogal na lépp ngeen la ñuy wuyoo bu ko defee ñu gën a am posté xam ne tamit maam Cheikh day wax ni képp koo xam ne si maanaam amoo posté amoo nu nga woon liggéey daanaka bokkoo ci njabootam kon posté boobu la wootee ndaje mu ne li tax mu neex ma boole gi muy boole gi nga xam ne si da koy boole te xam nga ni mbooloo mooy doole tey li dalool maam Cheikh Issa Diène dafa dal Issa alayhi salaam wa axrayna baynahum adaawata wal baxdaa kon bu lii ñëwee mel ni dañoo lu tàqale ko woon la mu boole ko kon lu am njëriñ li ma si gën a neexee bi ma duggee ci maanaam daayira bi daanaka sama awa gajaga laa fekk muy maam awa bee mu jogo daanaka su nataale lañ fësalandoo muy soxna Baye Ndongo mi ñu seet maa ko ma seet ko koog moom nag ndax sama maama ko waral kon mu mel ni ndaje mi jogoog ñëpp bokk nañ ci tey Dakar ñu ngi koy def ci Masalik Thiès yow te barab suñu bilaa yàq ñu jóg Touba ajjuma la ñuy gën a am jot def nañ ko Mbour ni ngeen ko waxee kon mu mel ni ndigal la ñu jóge ci maam Cheikh Alim ngir boole njaboot kon ñëpp ci war a bokk ndax tamit Cheikh Issa moo ko tax a jóg te li ko mbokk mi waxee léegi
mancé moom addiya ñi daan dem dañ daan jiyoloo ak ñu koy yóbbu kon mu gën a farlu bu baax te tubaab yi li ñu rawee ci lislaam lañ ko jëlee muy alxuraan ndax boo xoolee Amérique 52 états la li leen may seen doole ji du bero du kenn kennoo dañoo boole seeni doole alxuraan lañ jëfee moo tax yàlla du leen ca bax boo demee ittihaadul Europe yi muy union européen ay états yu bari lañu boole ngir mën a am doole jooju kon nag ñun lislaam loolu alxuraan la joo xam ne tubaab yi dañ koo jël joggi ci ba yëf àdduna bi boo gisee kuréel yi gën a doy waar ci kaw àdduna bi tamit muy les francs-maçons mooy ay frères lañ def seen bopp maanaam ñoo xam dañoo bokkoon nga xam ne si loolu ñu ngi ko jëlee ci lislaam ngir mën a not lislaam kon nag ngànnaay yi nga xam ne si lislaam dañu koo jox muy booloo ak jàppaloo lii rek moo nu mën a boole moo nu mën a boole ci borom jenne ndax xam ne loo xam ne si kilifa yoon yépp a ci ànd ni ko waxee léegi Cheikh Abdou Salaam nga xam si itteewoo gu itteewoo liggéeyu Maam Cheikh Issa nee na nañ ko woon pour ci adhéré yëpp kon ñun ñëpp bu maam Abdou Salaam xoolee rek war na faa fekk suñu tur comme sa fekk sa tur moom am nga problème man moom bëgg naa buy xool gis naa li mu mën a def kon yéen ñëpp na leen fexe ba bu koy xool seeni tur nekk te ñu fas góorgóorlu bu baax a baax gën a am jom ndax liggéey bii mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyal yàlla mooy liggéeyal yonent bi ñu gën cee am jom bu baax a baax ndax day mel ni jamono tasaaroo daa ñëw yàlla jagle yi ñu defal Maam Cheikh Issa mu war ñoo boolewaat ñu war a jàpp ci génn buum googu xam si mooy suñu borom ni ñu ko diglee woon wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu kon jàpp ci buumu yàlla boobu nga xam moom la ñu boole mu Maam Cheikh Issa nga xam ne si amul muus amul xaymbaar ñëpp maanaam dañuy def siyaar boo xam ne si ñu ngi ko jël ci décembre juróomi fan ci weeru décembre mooy at mi nga xam ne si weer wi ci mujj juróomi fan yi dañoo war a def siyaar bu mag defal ko Maam Cheikh Issa Diène ci ko fi nekkal di Cheikh Abdoul Alim kon fu am taalibe ngeen nekk na bokk si lii ndax mooy buum juumul boole nga xam si kenn génn si ku yaakaar borom jëne yaa ngi ci biir barakam jooju di jëwriñam di Cheikh Abdoul Alim di Cheikh Abdou Salaam nee na dafa bëgg gis tur yëpp kon nga la waay kenn ku ne fexe ba bu koy yëre ko yaraat saw tur ne ca kon nañ ci góorgóorlu bu baax doon wenn say loolu nag dëkk bi xam nañ leen ci ndax benn la goo ma am Maam Cheikh Issa moom la fi defoon nga xam ne bu kenn jógee ñëpp jóg yoon yëpp mën na mel ngeen nag yëpp benn bopp lañu kon ñu gën a jàppaloo liggéeyal Maam Cheikh Issa ci suñu ron kilifa di Cheikh Abdoul Alim ñu góorgóorlu bu baax a baax mu mel ni tamit daal ñu jóge bu sore sore ay ngeen jox ay jogo moo taxoon ñu bëggoon a yaatale sax duñ ko mën xanaa rek ñu daal di def ñaan jàng xam ne bu ko defee ñu wax am insha Allah